Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Au nom de Dieu le Tout-Puissant, le très miséricordieux, nous vous présentons nos salutations les plus chaleureuses. Mesdames et messieurs, nous sommes aujourd'hui dans la commune de Thiep, plus précisément dans le village de Saredao, dans le cadre de notre rencontre qui a pour objectif de dénoncer l'expansion du projet de la Grande Côte Opération. Comme vous le voyez tous, nous sommes réunis aujourd'hui ici à Saré. Ce n'est pas seulement la commune de Thiep, mais c'est toutes les communes de la Grande Côte ou bien du littoral. La commune de Ndiawen-Gandiol, la commune de Léona, la commune de Thiep, la commune de Kabougaï, la commune de Djokul Djawri, la commune de Darou Khoudous, la commune de Kayar, entre autres. Pourquoi nous sommes là? Nous sommes là pour dénoncer un projet qui a longtemps duré dans la zone. Comme vous le savez tous, la GCO a débuté dans les années presque 2005 dans la zone de Diogo. Et donc dans la zone de Diogo, c'est dans le département de Tivaouane ou bien dans la région de Thiès. Après maintenant ces 10 ans d'existence, la société veut faire ce qu'on appelle des travaux d'expansion. Ça veut dire qu'il veut entrer dans d'autres régions pour continuer son exploitation du zircon. Nous, le collectif pour la défense de la zone des Niayes, nous sommes réunis ici pour dire non à cette expansion. Pourquoi? Pour beaucoup de raisons. Mais nous allons quand même citer les plus importants. D'abord, on connaît très bien la CCO parce qu'elle a un bilan à présenter, que tout le monde peut vérifier. Parce que des populations qui ont été victimes sont là. Aujourd'hui, elles peuvent nous dire que la CCO n'a pas respecté son protocole d'accord avec les populations. Aujourd'hui, dans les populations qui sont déplacées, ils souffrent énormément. Pourquoi? Parce que dans la zone là, il n'y a que des agriculteurs, des pêcheurs, des éleveurs, entre autres. Ils ne sont pas des fonctionnaires de l'État. Ils ne travaillent pas dans les entreprises. Tout leur gagne-pain se trouve donc dans le secteur primaire. Maintenant, que si vous déplacez maintenant un habitant du littoral, vous l'amenez ailleurs, qu'est-ce qu'il va maintenant, qu'est-ce qu'il va faire pour nourrir sa population ou bien pour nourrir sa famille, pour prendre soin de sa famille? Entre autres, il y a aussi des manquements très graves dans le document qui a été présenté dans la première étude d'impact environnemental et social. Parce que la pollution, l'écosystème, les lieux de culte et beaucoup de choses, et même les périmètres horticoles, donc, n'ont pas été vraiment respectés comme on l'a bien précis dans le document. C'est pourquoi aujourd'hui, donc nous ne pouvons pas accepter cette expansion. Deuxième chose, qui est aussi un aspect fondamental, c'est l'aspect immatériel. Il y avait un grand savant arabe qui disait que Innal hubba min hubbil awwali. Le premier amour, c'est ça le vrai amour. L'homme qui est né dans une zone qu'on appelle un village natal, il a vraiment il a des sentiments qui l'affectent.
il y a aussi maintenant quelque chose qui le lie avec le milieu. Si vous le déplacez, il va rester presque 7 ans ou bien 10 ans sans pour autant vraiment être à jour. Donc ça aussi, c'est un aspect très important. L'autre aspect fondamental, c'est maintenant un problème économique. Aujourd'hui, au Sénégal, il y a un vraiment chômage galopant. Les jeunes ne travaillent plus. Et dans la zone des Niayes, je peux le dire que c'est la zone grenier du Sénégal. Si le président de la République peut dire qu'on va atteindre l'autosuffisance alimentaire et on doit raser la zone des Niayes, moi je ne vois plus l'importance de l'existence de la direction de l'horticulture que Dr Macoumba Diouf dirige. Pourquoi? Parce que ici les populations, comme je l'ai dit tout à l'heure, ne sont pas des fonctionnaires, ils ne travaillent pas dans l'État. Ils ne font pas autre chose que cultiver, faire la pêche et l'élevage. Et cette zone-là, ces périmètres-là horticoles sont vraiment les périmètres propices pour le maraîchage. Donc c'est ce périmètre-là. C'est comme si tu dis que moi je veux atteindre l'autosuffisance en riz, tu vas à Walo, tu dégages toute la zone-là. Est-ce qu'on va atteindre l'autosuffisance? Donc vraiment il y a un manque de cohérence. Ce n'est pas conséquent. Donc ça vraiment c'est des choses que nous devons voir. Parce que ici la zone de Niayes, 90% des jeunes et même des gens qui viennent d'ailleurs viennent ici pour chercher un emploi. Donc si vous voulez déplacer ces populations-là dans d'autres zones, qu'est-ce qu'ils vont faire là-bas? Qu'est-ce qu'ils vont faire là-bas? Quelqu'un qui a perdu toutes ses terres, qui constitue vraiment l'héritage de ses ancêtres, qui constitue le trésor de ses ancêtres. Si vous le privez vraiment de ses terres, vous dites que vous allez l'amener ailleurs, vraiment je pense qu'il vivra dans la souffrance. Et la zone des Niayes, aujourd'hui vraiment, nous sommes tous malheureux. Parce que rappelez-vous de l'année dernière, de la campagne agricole. Il y avait vraiment une grande mévente au niveau des produits agricoles, comme l'oignon là. Il y a des gens qui ont creusé et qui ont enterré les oignons. Des gens qui ont pourtant fait des créances au niveau des banques, en achetant des panneaux solaires, en achetant des matériels agricoles. Des gens qui ont souffert en cultivant la terre. Pendant 6 mois, pendant 9 mois, matin, midi et soir, qu'il pleuve ou bien qu'il neige, ils sont dans les champs. Et on vient donc au terme de la campagne, vraiment il y a une mévente totale, les produits vraiment sont pourris. Il n'y a personne maintenant pour vraiment se préoccuper du sort de ces populations. Ça c'est malheureux. Donc ces conséquences, ou bien donc ces malheurs sont aujourd'hui le menu quotidien de ces populations. Si aujourd'hui maintenant, si on vient encore leur dire qu'on va vous déplacer de ces zones, ce sera comment? Donc ce sera l'hécatombe. Le mal a atteint son paroxysme. Deuxième point que je veux aborder très rapidement, c'est pourquoi nous avons rejeté le projet de l'expansion de la GCO. Pourquoi? Parce que il y a des manquements dans ce qu'on appelle l'étude de l'impact environnemental et social. De très grands manquements. J'ai tout à l'heure cité quelques-uns, comme la pollution de la nappe phréatique, comme la destruction des lieux de culte, la destruction des lieux culturels, comme vraiment l'effacement de l'aspect immatériel de l'homme, qui est sa natalité. Tout ça, ce sont donc des manquements qui ont été pris, qui ont été notés dans le rapport. Deuxièmement, ce qui est plus grave encore, c'est la non-tenue d'une audience publique avec les populations concernées. C'est vraiment ce qui m'écoeure aujourd'hui. C'est comment on peut signer un document de cette nature pour dire que toute la population du département de Kébémer qui se trouve dans la zone de littoral,
ont validé l'étude d'impact environnemental et social, alors que nous n'avons même pas vu cette étude. Cette étude, c'est du plagiat, c'est du copier-coller. Le projet CCO, il n'a fait que du copier-coller. Ce qui me fait encore plus mal, moi j'ai vu dans le document encore, c'était le document de référence, les zones qui ont été impactées, où on doit faire l'exploitation et même l'exploration. Dans ces deux documents-là, moi je vois des villages. On a cité quelques-uns dans le département de Kébémer, comme Lompour-sur-Mer, comme des hameaux, des villages de Keur Amadouba, etc. Dans la commune de Diokoul Djourin, Keur Ndiagaba, Ronindeg, dans la commune de Thiep, etc. Maintenant, mon problème, pourquoi la CGO fait des explorations dans des zones dont il n'a pas fait l'étude impact environnemental? C'est ça le problème. Toi, tu dis que moi, mon travail ou bien mon exploration, ça va se limiter dans cette zone-là. Maintenant, donc ça, c'est un non-respect. Toi, tu ne peux pas dire que le projet va exploiter à Ronindeg ou bien à Sali, etc. Toi, tu continues d'explorer à Saredao, à Alniaï, à Galdem, mais c'est inadmissible. Parce que ces populations-là n'ont pas été prises en compte dans le document. Donc aujourd'hui, c'est le pourquoi nous rejetons catégoriquement donc, cette étude d'impact environnemental et social. Le minimum, ce serait que les populations, donc comme ça, donc moi aujourd'hui je le considère comme notre audience publique. Ils ont dit qu'ils ont fait une audience publique avec des autorités, peut-être locales, je ne sais pas. Mais ces autorités-là ne représentent pas absolument rien pour la population. C'est 25 personnes ou bien 50 personnes, alors que la population est là. Donc est-ce que vous validez ou bien vous invalidez cet impact? Je pense que c'est clair. Donc notre audience publique est là. Nous, la population du littoral, nous avons rejeté catégoriquement cet impact d'études environnementales et sociales. L'autre chose que je devrais terminer, c'est vraiment, j'ai le cœur meurtri dans ce pays-là. Parce que une zone horticole, on dit une zone horticole, hein, là où vous voyez, l'horticulture est là. Les aubergines, les pommes de terre, les navets, les aubergines, les piments, les tomates, les carottes, les choux, les oignons, pour ne citer que ça. Dans cette zone-là, qui nourrit le Sénégal, et il y a de cela, je pense que 2 ans, on a construit un centre horticole ici à Thiep. Un centre horticole où on forme des jeunes, des agriculteurs, pour leur dire que vous, vraiment, votre métier d'avenir, c'est l'agriculture. Parce que comme Mao Zedong disait, que pour développer un pays, il faut 2 choses. Quoi? Il faut l'agriculture et l'industrie. Vous venez nous dire que dans cette zone horticole-là, on va vous déménager de cette zone horticole-là. Et vous venez encore vous dire qu'on va maintenant implanter un centre horticole pour éduquer les jeunes, pour informer les jeunes. C'est paradoxal. Ça, vraiment, c'est incohérent. Comment dire, on ne peut même pas qualifier ça. Donc, je me dis qu'aujourd'hui, nous interpellons monsieur, docteur Macoumba Diouf, qui devait vraiment être le premier à intervenir sur ce domaine-là. Donc, voilà en grosso modo, chère population de la commune, l'objet de notre rencontre aujourd'hui à Saredao, qui n'est qu'un déclic, qui n'est qu'un point de départ. Il faut aussi le reconnaître, ce n'est que notre point de départ pour conjuguer nos efforts et en même temps aussi se projeter vers l'avenir pour avoir des plans d'action plus costauds que celui dont nous avons commencé aujourd'hui. Donc, je vous remercie pour votre aimable attention. Vive la population du littoral! Vive la population du littoral! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cheikh Fall moo nekk ci kàddu gi di expert en environnement jógee ci commune bu Darou Khoudoss bokk ci collectif pour la défense de la zone des Niayes.
mu mel ni damay tàmbalee ci sant bu baax a baax chef de village bi nga xam ni moo ñu dalal fii ci Saareen naka noonu ñuy sant imam bi nga xam ni moo tijji jataay bi waaye di sant mbooloo mi fi teew yépp jóge ci barab yu fasantikoo comme ni ko bàcc waxee rek collectif yi nga xam ni ñoo seq zone bi jóge ba Kayar ba Gandiol li ko dale Kayar ba Gandiol je pense que ku gis mbooloo mi xam ni tey ñëpp teew nañ fi kon ñi ngi dalal ñëpp di sant ñëpp ci seen teewaay mu mel ni nag li ñu fi dajale comme ni ko bàcc waxee ci français rek mooy reeteet mooy wax mooy jéebaane mooy wax li am suñu diggante ak GCO GCO kat nekkatul koo xam ni dañ koy présenté fii ci gox bi fii ci zone des Niayes ndax nekk na ak ñun fukki at dëkkandoo boo nekkal fukki at war nga koo xam te lépp lu ñu fi wax ni ko bàcci waxee firnde yi mi ngi fi kon ni ngeen ko gisee ci pancarte yi non au projet d'expansion de GCO GCO bi mu nekkee ak ñun fukki at 2022 jot daa xeeb li nga xam ni moom lay tibb ci suñu suuf si milliards yi muy gañe la xeeb mu gis yeneen pexe yoo xam ni bu ko jëfandikoo ay milliardam dina yokk te du dakk waaye loolee nga gis ni moom la war a def ngir ay milliardam yokk yoon daf ko ni loolee day boo ko bëggee faw rek nga dem dagaanaat baatu askan wi na nga ko defe woon ci 2005 fukki at ca ginnaaw fokk rek nga tëgg aw këyit te këyit woowu boo ko tëggee nga dem dagaan baatu askan wi nga xam ni ñoom nga ko seqal bi ko yoon tegee loolu ci la tëgguloo këyit wi ci gàttal bi mu tëgguloo këyit wi mu dem ci communes yi nga xam ni ñoo seq këyit wi le 9 mars 2022 mu dem ci zone yi nga xam ni ñoo concerné région de Louga muy ñetti communes yi muy Ceeb Jokkul ak Karbugay ñooñee biñ ko dégloo ba pare ni déedéet GCO ñun de lii nga ñu présenté ñun de lii nga ñu indil tey d'accord ñu ci muy benn ñu ñëw Daaru Khoudoss le 21 avril waa Daaru Khoudoss jaar fa waa Lompul jaaroon ni GCO lii nga ñu indil d'accord ñu ci muy lu leer nañu ni bëccëg léegi nag lan moo tax waa Lompul waa Louga Kébémer d'accord ñu waa Thiès Tivaouane d'accord ñu ana lan moo tax loolee moo ñu fi dajale tey ndax ñaar ngeen di jàpp moo tax d'accord ñu bi ci njëkk mooy ku ndóbinu rey sa maam boo gisee lu ñuul daw rey na suñuy maam yàgg na ñi mu rey di ngeen dégg seen kàddu léegi nii fi mu mus a jaar di ngeen leen dégg léegi nii daf cee bokk ci fukki at yi loo xam ne moom la ñu GCO wan kilifa diine gu mag dafa wax ni
bul fal mukk sa bët bul folli mukk sa bët fal sa nopp. GCO ak lu ñu mën a wax munul fexe ba li ñu teg suñu bët ñun ñu bàyyi ko jàpp li mu wax. dafa bokk ci li nga xam ne moom la ñu teg suñu bët ba muy door 2005 dafa ñoo wax ni ku ñu pare ci sa tool bu ñu paree dañ la koy fàkkal defar ko na mu war a mel delloo la ko. loolu am na wala amul? benn dafa ñoo waxoon ñinu lépp loo xam ne dañ koo soxla ci ay liggéeykat balaa ñu koo seet feneen fii lañ koy jëlee. am na wala amul? muy ñaar. nga dem ci ñett ñi nga xam ni da leen di déplacé guddeeg bëccëg foofu yoon la amal affaire parce que yoon daf ko wax ni ko déplacer population déplacer askan déplacer ab dëkk loolu boo ko mënee bañ a def moo gën. ndax lii bàcci wax nit ki fi muy yewwoo di xool fan lay jaar pour dem tool di xool fan lay jaar pour dem jàkka ja di xool fan lay jaar pour dem sàmm ji loolu boo demee ba war koo yëkkati war naa nekk loo xam ne mënta ñàkk. GCO dem ba def ko yoonu tool ñamu déplacé sàmmontewul ak seen àq ak seen yelleef. kon mu nekk loo xam ñëpp teg nañ ci seen bët bu dee ku ko xamul day gis ni kii néegu ñax la amoon ba mu demee fee tabax lañ ko jox. waa ana garab gam doon féexloo ana bu bëggoon a gis doomam tourné na gis ko ana fa mu doon yeew xaram ana jàkka ja mu doon jullee ana imam ba ko fa daan jiite est-ce que fi ñu ko yóbbu imam ba mu amoon wóolu ko moo ko fay jiite. loolu mooy les raisons immatérielles yi muy wax kenn mënu koo jënd. moo tax bu dee loi Sénégal bu jëlul loolu en compte bàyyi bu ci xel loi yi nga xam ne moo tënk GCO moom daa bàyyi loolu xel. moo tax mu ni leen OP4 12 de la Banque mondiale nga xam ni GCO moo ko signé daf ko wax ni ko boo leen fekkee nii na nga leen yóbbu ci condition yu gën a baax ya nga leen fekkee mooy doo leen bàyyi ñu torox. ñamu demoon daaw léegi ay surga la seen doom di defaan di def duma waxal ñi ko dund seen kàddoo ngi ñëw. kon loolu boo ko jëlee nga boole ci ndox bi nga xam ni moom lañ fi fekk ñu koy bayee ñun ni ko bàcc waxee ñun amuñu lu dul mbay. ndox moomu dañu cay yàqal lu bare bari te ba tey nanguwu ko. boo nee GCO mu ni noonu ndox fa ma nekk la ma leen defaral ci wàllu ndox yàqaluma leen ko loolu amul. ndax GCO ci boppam ay baykat dem nañ ci moom laa xam ko ni ko bis sangam ak bis sangam roosewuma sama mbay mépp yàqu na ndax awma ndox ndax nab bi daa wàcc. GCO nangu ko daal di leen di fay daal di leen di dàmp te loolu yor nañ kayiti. loolu nag mënoo koo nangu ci biir ruq ba pare ci kaw nga ni yàqaloo leen. kon yu bari yoo xam ni moom la teg askan wi. beneen bi ci gën a garaaw nag xam nga mën nga ma tooñ sax bañ maa siiwal yàlla sax bëggul boo defee naka sudul noonu nga di ko wax. amaana boo defee naka sudul noonu mën na laa jéggal waaye nga def naka sudul noonu ba pare dem siiwal sa bopp wala nga wax lu dul dëkk looloo dal GCO. GCO xam ngeen lan la wax waa àdduna ñun ñoo ngi dund àjjana. bu leen tegalee ay mbana ma ngay wax ni mbana yooyu waa dëkk bi ña ngay sant ña ngay fecc kontaan nañu ci ñun ni ñu nekkee ak ñoom. loolu lañu gis ci seeni rapport. kon waxuñu dëgg munoo maa roy nag ci rondal ñun fi ne fañ nekk mooy dañoo taxaw ni kenn duñu rey ci rondal. kon GCO loi Sénégal constitution Sénégal
article 25.2 GCO sàmmantewul ak article boobu. article boobu dafa wax ni kenn ku nekk yoon warlu na la fa nga dëkk nga am dundin woo xam ni bu mucc ci ayib la kon yàq na article boobu dox na suñu diggante ak article boobu. code de l'environnement li mu wax ci boo demee di fekk ay nit nga war a nga am këyit bu lay may nga liggéey fa lam ko wax lépp defu ko code minier lam ko wax defu ko sart yi nga xam ne moom la jëflante moom la sartonteeg waa bitim réew defu ko waaye ñooñee da leen a gëmloo ni mi ngi koy def ndax ñun population ñun taxawaay bi ci waroon ci fukki at yi weesu taxaweewuñ ko. doomu jogoy wax doomu jogo mooy kan mooy koo xam ne raasale nañ ko ba yalwaana ko dese. kon li nu bëgg mooy mu joyanti la mu def fort ñëpp teg seen bët li na ci kanamam li ko yoonu Sénégal wax ak yoonu bitim réew parce que moo ko signé document bii moom wax na ko ci. loolu yi ma wax moo waral dafa mooy benn poñ bu tax ñu rejeté projet bii nga xam ni moo ne ci kanamam. beneen bi ci lay jeexal GCO yoon daf ko wax ni ko këyit wi nga xam ni moom nga war a tàllal askan wi da ngay dem jëli koo xam ni du far fenn kuñ naan un cabinet indépendant moo war a tëgg këyit wi. GCO jël kooku fay ko ay millions. kooku bi mu ñëwee tëddeewul njaaxaanaay daa xool fa nga xam ne ki koy fay fa mu féete fa bàyyi ñun askan wi ñu torox. loolu li koy dëggal dama koy dëggal dafa wax ci biir kayit wi ni GCO mooy entreprise boo xam ni bu gisee impact lépp luy gaañ nit moom mooy boo xam ne gis na li gaañ nit yépp bi ñu ko dajalee GCO gis na ko ci fukki at yi waaye GCO fexe na ba gaañu kenn jàmbatul léppam gongo. ma wax ko ci tubaab dafa wax les impacts et les risques de GCO sont clairement identifiés et maîtrisés. dëgg la wala du dëgg GCO n'a rien maîtrisé ici. foofu kon daa far moom wax naa ko ca consultation ca audience publique ba sëñ bi da ngaa far ndax ma ni ko 9h ba 19h li nga fi dégg lépp am ñaxtu la ci audience bi yow nga ni c'est maîtrisé loolooy benn. ñaareel bi yu mag yi rek la ñuy joxe de am na yeneen yu baree bari. ñaareel bi dafa wax maanaam dafa sukkandiku ci étude yu GCO rapport yu GCO yu muy def weer wu jot yi muy defal état du Sénégal ak yooyu ci la sukkandiku pour def liggéeyam. waaye mënoo maa àtte mënoo Modou Lo Balla Gaye di bëri nga bëgg a sukkandiku ci cumukaayu Modou Lo pour def sa liggéey mënul nekk mënul sukkandiku ci résultat yi nga xam ni moo nekk ci rapport GCO mu sukkandiku ci pour tëgg li nga xam ni moom mooy liggéeyam moom. kon loolu daa bokk ci li tax ñu rejeté ko bokk na ci li tax ñu rejeté ko lu élémentaire lu ndaw loo xam ne bu doon loolu la rek doy nañu rejeté ko. dafa wax ni diggante dëkkuwaay yi ak ñoom fi ñuy gas 100 mètres la te yoon dafa wax 500 mètres boo dëggee aw këyit ba pare ñu gis ci ay fautes foog nga defaraat ko munoo fexe ba population yi nangu ko te defaraatoo ko. kon ci gàttal suñu diggante ak GCO fii la toll léegi nag nee nañ déedéet ñun population bi moom mi ngi doxal kii wax na ko ñi ngi koy gis foo xam ni daa concerné étude d'expansion bi projet d'expansion bi loolu nag ñi ngi ciy interpellé l'État du Sénégal ñi ngi ciy interpellé le ministre de l'environnement ñi ngi ciy interpellé le ministre
mines et de la géologie rapport bi mu ñu jox dañ ko rejeté ñi ko rejeté nag mooy ñiy toog mooy collectif bi nga xam ni moo regroupé tous les autres collectifs de la zone des Niayes. Rapport rejeté. Rapport rejeté. Rapport rejeté. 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 Voilà kon fi may jeexale mooy li waral suñu daje bii waa collectif de défense des zones de la zone des Niayes dañoo dajaloo ngir xeex ak li dul yoon ci seen diggante ak GCO waa sentinelle du littoral daje di xeex ngir jàmmarloo ak GCO yeneen collectif yi ak FAL bi dëkk Lompul bi nekk Lompul ñooñee ñëpp nag ñoo daje fii tey ngir doon genn kuréel jàkkaarloo ak GCO kon ñi ngi sant ñëpp xam naa ni wax ji am na nu mu demee waaye lépp rek ngir bëgg a defar waaw moom daal 2005 du 2022 2005 du 2022 2005 ba muy dem jogo ay mag la fa fekkoon ñu mel nii booba internet xewul booba xale yi jàngee guñu internet demul ni mu demee kon na teel a xam ni fa mu jaaroon bokkut ak li ne ci kanamam foofu la ñuy yemale kàddu yi. léegi dafa am contradiction lu mu comprendre sa diggante ak seen discours yéen ñaar. parce que su ma ko comprendre bu njëkk bi moom il a dit clairement que ne yéen kenn impliqué wu leen ci dara yëgu leen dara yow nag tu nous parles benn audience ba nga xam ne amoon na à Pout. mu mel ne kon amoon na implication. loolu laa bëgg nga leeral ma ko. waaw loolu dinaa ci sawar comme dafa leerul gis nga ñoom projet bi dëgg day concerner toujours waa littoral bi ñoom nag lu ci bari bu dee ci zone de Louga dañ leen fi ni ñukk dem xooli waa jéeri yi loolu benn la mi ngi mel ni tey jii audience publique bi nga xam ne dañ ko defee Darou Khoudoss mi ngi waroon a nekk fii ñi nga xam ne ñoo gën a sonn ñi nga xam ne ñoom la gën a concerné donc wax ak ki nga xam ne du sa interlocuteur waroo wax ak moom kon ñàkk ngaa wax ak ki nga xam ne moom waroon waxal dégg merci. non suñu plan d'action dafa bokk ci li tax ñu daje tey mooy ni mu ko waxee on a un plan d'action tey mooy jal benn ji li ci njëkk tey mooy dajaloo doon benn donc un parmi tant d'autres merci.